ñaar dama bëgg su fekkee delloosi bi mënta ñàkk ñu seet ñi nga xam ne xaj na mënuñ leen bañ a delloosi xaj na ñi ñu naan dañoo def lu jar ñu delloo leen ñu di leen delloo dama bëgg wax ba ñëpp dégg ma su delloosi bi su mënee yem fii moo gën su mënta yem fii te ñu ne am na ñoo xam ne obligatoirement dañ leen war a delloo ñu segg leen delloo ñi nga xamante ni si ñoom ñoo liggéey lu tax ñu delloo leen ñi nga xamante ni si nag moom liggéeyuñ ko ñu bàyyi leen ndax bu ñu jéem a gëmloo ay affaire sans papier kese Amérique ñi fa nekk te amuñu papier ñoo ëpp ñi fa nekk te am papier. dégg naa l'autre jour xaw ma nan ay dara baaba ay dara naan bu leen fàtte ni ñooñu ay sans papier lañu moom man góor a yaal yi dëkk Pikine Icot Taf sama numéro téléphone 538 49 47 nga xamante ni si presque yow sax boole naa la ci ñi nga xamante ni ñoomu bokk boole suul yow ci yow su fekkee ni yow da nga nekkoon en règle bi nga ne tegee sa tànk Amérique ba bi nga amee këyit ba mën a dem ak dikk na nga ko wax ndaxte yow ak sa moroom ak keneen ñu bari ci yéen avant ngeen di am këyit da ngeen a doonoon illégal ba pare affaire bi du ay illégal affaire bi du loolu affaire bi intérêt Sénégal la Sénégal moo ñu ñor ñi génn dem yëpp Sénégal moo tax ñu dem lu ñu mën di am Sénégal lañ koy indi nañu seet intérêt Sénégal fi mu toll ba pare gis nga ñu demee ni man fi mu toll nii dañoo sari ndax dañoo suul man ni ma jàppee li ma du ma wax waxu Macky Sall de ndaxte Macky Sall moo ngi fii Sénégal donte nee nañu moom moo signé man ka nga xamante ni moo ko toogal foofu te man sama ñibbisi fii jaar ci loxo man kooku laay waxal